borom jannatu ma ko yardulan be mbate monante. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare bu baax a baax. ñu ñëwoon fii nag tey jii ci daaray Lagane ànd ak suñu jëwrin Serigne Saliou Sow ku nekk miin ko ci barab bi mu mel ne sax barab bi ci boppam miin na kan mooy Serigne Saliou Sow ñu ànd ak nag sëñ Moustapha Sarr nga xam ne moo nekkoon jëwrini daaray Ngédiane ak sëñ Mame Mor Kane moom itam bokk ci jëwrin yi nga xam ne ñoo war a ñëw ànd ak Baye Saliou Sow ak sëñ Khadim Lo ak sëñ Saliou Thiam ak sëñ Saliou Diakhaté mi nga xam ne moo yor kii waxukaay yi. kon daal ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen soññi itam ci liggéey bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy liggéeyu baddali tool yi nga xam ne sëñ Saliou Mbacké suñ jàmbaar ja moo ko sosoon ko muy béréb boo xam ne bu muy liggéeyale sëñ Touba la tam am ci ndam lool am ci résultat lool ñuy ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu yokk ko ay leer yokk ko ay maqaama yokk ko ay daraja di ñaanal itam sëñ si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo toog toogaayam moom ak rakam yëpp rek suñ borom kàttanal leen te sàmm leen ba fi nga xam ne fa lañ fas yéenee yóbbu liggéey sëñ Saliou bi suñ borom defal leen ca kàttan gu kawe seen jot ci barke borom Touba. bi ñu jógee nag tey jii jaar nañ njenne ci dëkk bu ñuy wax Madiéry fekk fa sëñ Abdou Sourang àgg toog ci moom itam yëgal ko liggéey bi mu wax ne dina fas yéene ànd ak mbooloo ma ñëpp fas yéene ñëw ànd ak ñun liggéey bi. bañ fa jógee itam jaar nañ dëkk bu ñu wax Courtiel moom itam ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër daaray Lagane te daa baaxoo ànd ak sëriñ bi liggéey bi foofa jaar nañ fa fekk fa sëñ Ousmane Loum moom itam yëgal ko liggéey bi soññi ko ngir bëgg mu wër tund wi soññi leen ànd ak ñoom ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. bañ fa jógee itam jaar nañ dëkk bu ñuy wax Malka moom itam mu bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a jege daara ji. jaar ci sëñ Bàcc Diop fekkun ko fa waaye ñu fekk fa sëñ Massamba Thioub di kenn ci donga yi moom itam ñu yëgal ko liggéey ba bëgg mu soññi mboolem ña nga xam ne ñoo dëkkee Malka ak la ko wër ñu fas yéene ñëw ànd ak ñun liggéey bi. kon daal mbokki taalibe yi mbokki donga yi fu donga mën a ne ñoo ngi lay soññi ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu mbadli tool yi Lagane yi bëgg ñëpp wuy si ko dañ fas yéene toog nekk fi bam ak jàmm. ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre wi ñu ne nag mooy départ bi kuy ñëw na nga indaale ratu fourchette ak xottu saaku ak lu mën a lay yàlla nañ ci dikk ci bismillahi rahmaani rahim te eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin daje ceeg lépp nag loo xam ne ñi ngi ko ci yaakaar sama kàddu yi nag xam naa dama doon ubbi rek waaye ginnaaw dañoo ànd ak suñu jëwriñ sëñ Saliou Sow dañuy fab lépp rek taxañ ko teg ko ci loxoom. kaddu yi nag ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ndax kenn warut a ànd ak sa kilifa di yëkkati ak kaddu kon Baye Sall bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen sama bokk daara yi nga xam ne Serigne Saliou moo ma boole woon ak yéen boole googee nag rek laa leen di feddali ne moo ma tax di wax faw rek fu nu daje rek may soññe ci ñu dëggal. lanu suñu bàyyee woon di ko gën a leeral di ko fàttali leen ko sax waaye nag fàttali moom wàññiwul dara ma di leen yëgal ne la ma leen daan wax ca daara ja ba nuy ne ca daara ja su ma leen masaa dajale fàttali leen digal yi fàttali leen tere yi itam tere yi sax xam naa du ngeen ca jaar waaye moom fàttali rek ab murit moom fàttali ko ay ndigal fàttali ko ay tere loolu da koy soññ yokk ko pëstefaa di ko wàññi dara ndax wóor na ma ne la ñuy tere du ngeen ko jige yooyu ñuy digle it fàttewu leen ko waaye damaa war ci sama dajeeg yéen waxtu wu ne ginnaaw Serigne Saliou ma boole woon ak yéen te boole googee dara ñaawu ci war na may wax ak yéen wax ju leer ju tege ci aw yoon wax joo xam ne yéen ñëpp di ngeen maase xam ne noone ma sëñ boole woon ak yéen rek maa ngi koy jàpp ba tey te sama xolit sedd ci guy te gërëm leen lool it nag moo ko waral liggéey bii nga xam ne nag sëñ Cheikh Mbacké dañu koo sant ci mën naa ne ci liggéeyub Serigne Saliou la rek ndax benn la ndax liggéeyal Serigne Cheikh war na koo jàppe ni sëñ Saliou la ñuy liggéeyal ndax benn liggéey la rek ndax sëñ bi rek lay liggéeyal
kon nag loolu suñu ko defee noo ngi ciy sant bu baax te leen fàttali bëggit ngeen waajaay boo xam ne bu ngeen waajoon bu dee fukki yoon ngeen waajoon ni ngeen waajaat dégg nga maam ñaar fukk dolli ci ndax it ak nu mën a demee dana war a yittewoo ni ko sëriñ bi bëggee mu defee ko ni defeen wu sell woo xam ne bu ko gisee xolam sedd guy mu gërëm nu loola moo ci sunu ndam te loola moo ci sunu sak te loola mooy sunu wërte sunu diggante ak moom yéen nag yéen ñi nga xam ne yéen laa àndal liggéey bi ginnaaw sama jëmmi bopp ji maay seen jëwriñ nii ngeen waaye mën naa ne daanaka yéenay samay jëwriñ ndax yéenay liggéey yéenay def lépp man daanaka dama taxaw ci seen wet rek di xool waaye daanaka mën naa ne defuma dara Maam Mor Kan mii nag maanaam mooy ki nga xam ne fa ma waroon a taxaw ci seen kanam ak di soññee ku wër yer sama daal di wër kenn ku ne moom yëg naa ne loola sant naa ko ci lool ndax taxaw na ca taxawin woo xam ne bu fekkee ne man maa koy def sàllaaw dama ko mën na ma ko defee ba tax na sama xol sedd na ci guy ba tax na maa ngi leen di gën a fonk boole gi nga xam ne maanaam sëñ boole woon noonu ma boolewaat leen ak moom yéen ñëpp ngeen maase loolee jub ci yéen ngeen nangoo topp ci moom mu nangoo topp ci man maase lépp di lenn loolee maa ngi ciy sant yàlla di ko ci sant cant goo xam ne amut fu mu yem di leen sant yéen ñëpp nga xam ne cant gépp yéen a ko bokk man day gërëm naa leen tey gërëm naa leen suba te duma leen masa xarab mukk li nga xam ne nag moom laa leen di ñaanal mooy maa ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ bi ëllëg fu ngeen mën a jëm ngeen bokk ci murit yi nga xam ne ñoo fi ëpp wërsëg ëpp fi ak wér ëpp fi tawfeex ëpp fi dégg maam defaru teeg ëllëg la sëñ bi defoon ci yéen dara bañ ca yàqu waxtu wu ne da ngeen dem ba seeni doom yi juddu sax ngeen mën leen a defar ni leen sëriñ bi defare woon loolu daal laa yéene ci yéen ñi ma sëñ booleel nag li ngeen xam ne kenn gënalu ma leen Maam Mor mii nga xam ne moo topp ci man itam na ngeen xam ne moom la mu man ci ci yéen mënuma ko sax ndax ni mu leen di wëree di leen dajale di leen jàppale di leen toppatoo man yéene naa ko waaye mënuma ko noonu sama mag mayetuma ko sama cawarte mayetuma ko waaye teewut na ngeen xam ne lépp lu mu leen wax noo ci bokk kàddu maak moom loolu yi nag bég naa ci lool noo ngi ñaan nag liggéey bii daal liggéey buñ mës a liggéey yool buñ ca mës a am nan am ci liggéey bi junni yool bu ëpp foox yooyu noo ngi ñaar sëriñ bi liggéey bi muy liggéeyal baayam ak fu mu mën a egg yàlla na yokk ba nga xam ne waxtu wu ne ren asakale doon ci la muy liggéey déwén te lépp ànd ko wér ak wérle moo ko rekkam ñëpp ci barkeb sëriñ Sall tam yàggul lool ñoom ñëpp saa borom may leen fan wu gudd ak ku wér ak wérle ci barkeb sëriñ Sall Mbàkke maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm di leen ñaanal xéewal di leen ñaanal ak muccile di leen ñaanal ak wér ak wérle yàlla na saa borom taxaw sëriñ bi yàgg na koo sant nu yàgg koo def te def googeet sëñ Tuubaa nangul na ko wér nangul na sunu murit nangul sunu murit nu dem bu mu wóor nu ne ay murit saadix dëgg lan ci barkeb sëriñ Saliou Mbacke lépp ànd ak ngërëmul sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te di siyaar bu baax a baax tey jiitu suñu nuyu ak suñu siyaare sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Saliou lépp suñu borom may ko kàttan ma àggale ko ak njaboot sëriñ Saliou gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu àndal fii ñëw seet si liggéey bii nga xam ne sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou moo ñu ko jox muy daaray Lagane nag jenn daar la ci daaray sëriñ Saliou yi mu sosoon di ci liggéeyal yàlla di ci yar ak njaboot di ci jàngale bi mu ñu wanee ginnaaw ci saayir sëriñ Cheikh féete woo ko bi mu dikkee ne ginnaaw sëñ bi dañoo toqi woon yar ñu ba yeewu ñu dugaat ci réew mi mu ne liggéey bi nga xam ne tey da koy def muy baddali tool yi mu jëlaat ko teg suñu loxo ñu wéy ko di ko defal léegi nag xel comme lañ ko tàmbalee woon ñetti daara waaye fi mu toll nii yàlla dogal na mi ngi yokk bu baax a baax ndax xel comme kooku rek ñetti daara yokkuwaat na ja bañ tolluwaat ci daara Lagane ji Lagane nag dañ fi indi ay daara yoo xam ne dañu leen a ber muy daaru Marnaan
gi nga xam ne sëriñ Saliou Sow mii moo leen jiite woon te moom moo yor daara ji ñi ñëw tey ak daaray Lagane ji nga xam ne it benn bànqaas la ci woon nga daara yi suñ toxoo day doon daara yu bari yoo xam ne ndax Lagane Daaru Marnaan ba ci Lagane gu mujj gi sànc mujj bi sëñ Thierno Diop mi mooy jëwriñ ji ak sëñ Maamor Kan ni ko sëñ Saliou Sow waxee moom la jëlaat toftal ko muy jëwriñu mboolem dongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ci Daaru Marnaan te sant na ko ndax liggéey bi ne rafetlu na ko lool ci ni mu koy doxee léegi nag dañ fi ñëwoon tey seet si tool yi mi njëkkee ñu ngi ko doon wër waaye nag ni ñu ko waxee rek nu ñu waajoon daaw benn rek nañu waaj fukk dolli ja ndax am liggéey moo fi ne ba tax na kon ñu ngi soñ ñëpp ñuy ñëw pëseef ak waajal ko wàccaay woo xam ne dañ mel ne dañu fi am weer noonu suñ ko defee dina jekk tool yi su fekkoon dañu ñëw am fi ñetti fan sax nañ ko waaj wàccaay weer ndax am mur su jógee ñu jox ko ndigal la du ko cof ba tax na kon ñu ci soñ ñëpp ku ñëw daal na nga xam ne ku jëm ci ab xare bul bàyyi ngaan ginnaaw mooy nañu wut ay radu wut ay fourchette wut ay saako wut dund bi bu doy akub gasoil lu ci jëm ci tool rek nañ ko waajal loolu daal lañ ne woon léegi nañ ci soñ léegi nag li ma ci dolli mooy di soññu ñi nga xam ne tey ñoo bokk daara muy daara Ngéejaan maa ngi ci soñ ñëpp di leen ci soñ ñu wàcc ko wàccaay woo xam ne wu kawe njort la woo xam ne buñ ko waajoon daal nañ ci dolliwaat lu bare te xam ne liggéey bi buñ ko fonkee nañ ko war a fonk suñu defar tey ak ëllëg lépp ngi ci biir liggéey bi ñu ngi leen koy soñ ñëpp di ci soñ ñi nga xam ne suñu dëkkandoo lañ nekkandoo Ngéejaan daara Ngéejaan ñu wër dëkk tund wa ñoo leen ci soñ bu baax a baax ñi xam ne ñoom it ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne noonu nañ ko ci jotali di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ba liñ ci sëñ bi fàggul ñu day ceeg moom te fekk ko at yu bare ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu barke sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ñu ngi seetaan ci seen site bii ñu woowee Xelcom net ñu ngi si nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi koy seetaan di jiital ci kàddu nag wax ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan rek nga abonné ci ngir site la boo xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek moo ko tax a jóg di feeñal am njàngaleem ak yaram ak lépp loo xam ne amal na njëriñ ab jullit ginnaaw bu loolu jàllee tamit nag ñi ngi ziar baax a baax ñi nga xam ñoom la àndal ñu nekk suñu ginnaaw di suñu jëwriñ tàmbalee ci mel ni sëñ Saliou Sow comme ni nga xam ne la ko sëñ Thierno Diop waxee ak sëñ Moustapha Sarr jëruñu ci baamuwaat kon ñu xam ne kon mooy itam ci kàddoom ak ci ndigalam daanaka si la ñuy waxee kon lépp loo xam ñu ngi koy wax rek nan bàyyi xel loola ak itam kàddu goo xamante suñu jëwriñ ñi ñëpp mooy sëriñ Soxna mi nga xamante si ni moom la yàlla doon mu jiite dongay nekk Touba ci ndigalam tamit lañ jógee kon ñu ngi koy sant mooy itam di ko gërëm baax a baax di ko ñaanal suñu borom waaye fal yan bi ba liggéey mu am ci ndam la koy njottam ñu xam ne kon suñu tànk yi tànki ndigal la loo xamante si ni danoo jugoon ñëw seet si liggéey bi nga xamante si ni moom la sëriñ Ahmadou sëñ Cheikh teg ci loxoy donga yi muy mbàdd li mi jaare ko ci suñu jëwriñ comme ñu ànd ak sëñ Saliou Sow kon ànd ak sëñ Thierno Diop bi nga xam ni moom moo jiite daaray Lagane ànd ak sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ni moom moo jiite daaray Ngéejaan waaye bokk na si am na ñoo xam ñëwuñu waaye ñoom itam ñoom la ànd liggéey bi ku ci mel ni waa daaray Njurul njiit la sëñ Moussouran sëñ Laat Mbacke nekk ca kaw ànd nañ ci tamit ak ku ni wax sëriñ Lamine Kane moom itam nekkoon daaray Njàppandal doon cheikh boo xam ne si dafa mbooloo moo xam ne dañoo ànd moom ci liggéey bi ñu ànd si tamit ak Baye Fall yi ñu leen wax sëñ Bada Fall ak mbooleem cheikh Baye Fall boo xam ne ngaa nekkoon ci daara ji rek ñoo itam ñoom la yàlla dagal ñoo war a ñëw fii kon ñun bu ñu wax seen kàddu ñoom ñëpp la ñuy waxee ba tax kon ñi ngi soññi mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dégg suñ kàddu wa ilaa nga gis suñ image sa liiroo li nga xam ne moom la ñuy wax ci liggéey bi nga xam ne si liggéey la boo xam ne njariñ la loo xamante si nii Serigne Touba moo ñu ko jagleel ñu am tawféex mu des ci suñu loxo ñu jiitu ci liggéey bi di ci woote waaye ñun ak ñëpp ñoo si yem kon ñu ngi koy yëgal foo xam ne ab jullit a nga fa rek rawatina ab taalibe mu mel tamit liggéey bi li nga xam moom la aajo woo tudd nañ ko fi muy jumtukaay la boo xam ne si mënta ñàkk muy lu mel ni que ratu bi nga xam mooy bàcc ngooñ bi ak fësal bi koy jëri ak passoir yi nga xam mooy lay pàkk bu mën a sell ak cookekaay yi nga xam ne moo mën a jàllale gerte gi ak oto yi nga xam mooy reñ ngooñ mi ak gerte gi ak oto yi nga xam mooy indi nit ñi ci tool yi ba mën a liggéey ak jumtukaay yi nga xam ne doomu aadama daf koy soxlawoo ci biiram ngir mën a taxaw mën a liggéey kon loolu bokk na ci ak xotti saaku yoo xam ne dana mën a reñ gerte gi ak xotti saaku yoo xam ne dana mën a reñ ngooñ mi yooyu ko ñu ngi ci soññi képp koo xam yaa ngi jóg di ñëw rek bul xeeb boo jógee sa kër bay jóg boo gisee xotti saaku këfal soo gisee rajo këfal soo gisee lu mën a lay këfal ba ci bool yi nga xam dañ koy jeere wala paan loolu ñu ngi koy soññi nga xam loolu daal mooy jumtukaay bi nga xam ne ñu nga fiy soxla bu loolu lépp jàllee tamit nag
ñi ngi woo tamit ñi nga xam ne yàlla dafa dogal waxtu wu ne dane ànd ak ñoom ci liggéey bi buñ ci dee lim muy waa Daarul Manaan ñi nga xamee si ni yàlla dogal ñun ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi féete ci seen kanam ci ndigal la sëñ Saliou Sow kon ñu ngi ci woo mbooleem dongab Daarul Manaan fu mu nekk moo xam ci biir réew mi la moo xam bitim réew mi la koo xam ne mënoo ñëw tamit nga fexe ba saw ñaq nga tàbbal ko ci liggéey bi ñu defal la ko ci nga xam ne ñun ak yow ñoo fi yem dinaa ñoo fi nekk di woo tamit mbokk yi nga xam ne ànd ak ñoom lu mel ni ki waa Mbàkke njiit la di sëñ Xaadim Jatara nekk Espagne waaye ku fi nekk di sëñ Làmp ak sëñ Saliou Samb ñu ngi leen ci woo di ci woo baax mooy tamit waa Tel bu bees si njiital sëñ Amdi Fall ak sëñ Mbayka di ci woo tamit waa Mbusoobe si njiital sëñ Dame Diop di ci woo tamit waa Ndaamaatu si njiital sëñ Moustapha Touré ak sëñ Xaadim Sok ak ndigal ak Làmp mooy itam ñu ngi leen si woo baax a baax di ci woo tamit waa Ndaamaatu gi nga xamee si ni foofu laa féete njiital sëñ Moustapha Sarr ak sëñ Mamour Loum ak mboolem koo xam tam yaa ngi ñuy dégg waaye tam di ci woo suñu mbokk yi nga xam ne si ñoom la bokkal deret muy waa kër sëñ Alsey Ndiaye ñu ngi leen ci woo baax a baax di ci woo tamit ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal baay muy waa Kaneen kër Ibra Kan jàpp sanc ak foo xam ne nag ñoo bokk baay rawat nañu bokk mbokk ñu ngi leen ci woo di ci waale nag mbooleem koo xam ne ab donga nga foo mën a nekk ñu ngi la ci woo ak mbokki donga yi ak soppee donga yi dina woo ci liggéey bi leen tàllal loxo ñu fas ko yéene ànd liggéey bi ngir jëme sëriñ Saliou di ñaanal bu baax a baax nag liggéey bi suñu moom defal ñu ci ndam ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin day ci ak ngërëmal sëriñ bi ak tawfeexam di ñaanal sëriñ Cheikh mii ak i rakkam suñu boom yàggal leen fi sa wéral seeni cër ba yéene yi nga xam ne yëpp am nañ ko si liggéey bi ak mébét yi ak naal yi suñu boom may la ñu àggale ko sa ñu ñi tam ñu ànd ko ak ñoom ci darajee Seexul Xadim ñi ngi sant donga yëpp nag di gërëm ñëpp wax ni tam ànd na ak commission boo xamee si ni mooy bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bi nga xam ne mooy Daarul Manaan sëñ Xaadim Lo jiite leen ak sëñ Saliou Thiam ak sëñ Sall Jaxate mi nga xam moom moo nekk site bi nga xam ne si mooy Xelcom nag ñoom na ànd ñoom itam na dañ fay ñëw ngir xool ni dale ak fan lañ war a dal ak bu ñëwee tool kañ lañ war a ñëw ak nan lañ liggéey ko ñu bàyyi xel ni ko ñoom lañ jëlaat liggéey bi teg ko seen loxo kon fu nit ki jaar leen fi rek ñu bàyyi ko xel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah